asalaamaaleykum mbokk internet yi di safoo addi seetaan chaîne Infoline TV man Mariama Dione maa leen fi teewaloon tey pour faram fàcce leen xibaar yu mujjee xew ci bés bi bisimilah ñu tàmbale ko ak xibaar yu ni mel. tey ci àllarba jàpp benn fan ci weerum juillet ñu gis ni xibaar yu gën a fës bokk na ci accusation yu ñu def jamono yi yenn ci ay éléments waa police ba tax na kii di DSP wàcc ci front bi ngir jël seen défense ci lu ñu leen tuumal. suñu fa jógee ci wàllum justice policière bi dañuy dem ci li nga xam ci coowal xaalis ba ñu jagle woon mbas mi ci ñenn ñu nga xam ne ñoom lañ ko joxoon ñu ko doon pasaree gis nañu ne lii di ADD indi nañu ay détails yu leer 10 000 milliards de francs CFA yooyu lee ñoom fan lañu ko dugal at lan lañ ci jotee def yépp. suñu jógee ci wàllum mbas mi dañuy dem ci wàllum vente de parcelles yu am fële sa Bambilor ñu gis ni jaay nañu fa lu tolloo 3000 parcelles ci loolu daanaka jaay boobu indi na ab collision bu xaw a tey xel ci diggante la CDC maanaam waa caisse des dépôts et consignation ak waa Sablix ñu gis ni seen terrain yooyu ñuy jaay daa mel ni pour patron yi dong la ndax njëg yu ñu koy jaayee dafa jéggi dayoo ci loolu te ñoom ñu ne woon logement yooyu pour waa social bi la. ñu jóge fa dem ci wàllum loi gis ni ñii di magistrats yi ak greffiers yi daanaka jamono yi ñu toll mu mel ni ab guerre moo am seen diggante ginnaaw ba ñu jëlee yenn magistrats yi affecté leen ci personnel bu greffe bi ba tey ci la coow li taxaw. suñu jógee ci coowal magistrats yi ak greffiers yi dañuy dem ci coowal gi nga xam ni moo am sa Eiffage ñu gis ni ginnaaw ba ñu leen amelee benn retard paiement bu tollool 400 millions ba léegi ñoom tëj nañu péage bi ngir waa dem dëkk yi duñ fa jaar. ñu ñëwaat ci wàllum politique gis ni ab jongante bu metti am ci diggante kii di Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo ñenn ñi duñu xamal ne nar naa metti ci diggante ñaar ñooñu le kii di juriste bi ñu gën ko xamee ci turum Seybani Sougou moom ginnaaw ba ñu dégluwee ay kàddoom nee na mën nañoo wax ne fraude bi fépp la lu ko dalee ci kii nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye ak Aliou Sall. suñu fa jugee dañuy dem ci li nga xam ne moo di wàllu mbas mi nga xam ni moo lëmbee dëkk bi ci yenn gàllankoor yu mu indi ñu gis ni bokk na ci wàllum tukki bi ndax ñii di agence de voyage yi daanaka jamono yi ñu toll mën nañoo wax ni ñoo ngi en zone de turbulence. ci mbas bi ba léegi état bi daa bëgg a indi benn prise en charge à domicile maanaam képp ku amee jàngoro bii di mbas mi dañu lay fekk ba sa kër faj la fa. suñu jógee ci mbas bi ñu dem ci loolu jëm ci suñu jógee ci mbas mi dañuy dem ci lu jëm ci tabaski bi ci fin juillet bi askan bi ñoo ngi jooy ndax ñenn ci néew di doole yi nga xam ne ren ji ñoo ngi xalaat at jàngoroy mbas mi ndax dinañu mën a am lu ñuy jëndee xar. ñu noppee ci wàllum tabaski bi ñu dem ci litige ñu ñuy tàggee kii di soxna Fatoumata Zahra Niass mu doon lu tiis ndax mën nañoo wax ne umma islamique ñàkk na wéeruwaay ak royukaay. ginnaaw lu tiis lii am duñu jóge ci mbas mi ba tey mu dem ba gis nañu ne lii di économie bi commencé na am ay gàllankoor dem ba kii di kilifa réew mi moo ngi wàññi gouvernement wam def na am liste boo xam ni lu bari ci ay député am war na leen faa jëlee. bu ñu nee économie duñu fàtte li nga xam ne moo di xaalis bu bees bi Macky Sall indi ci dëkk bi ñu gën ko xamee ci turu éco ñenn ñi di wax ne naruta yomb. ñu jóge ci économie dem fële sa Diourbel gis fa ab benn détenu bu am 59 ans moom la ñu testé positif ci feebar bii di mbas mi ci loolu ñu gis ne jote na kaa wàll ñenn ci ay ñu mu bokkaloon chambre ak kii di major bi yor wàllum infirmerie police bi. ñu ragal yeneen contamination yu bees ginnaaw feebar bi ba mu fa duggee boobu léegi ci police bi samedi bale passé la tàmbali. ci mbas bi ba tey ginnaaw ba mag kii di président Macky Sall moo ngi en quarantaine ci la kii di président France annulé escale bu mu waroon def Sénégal. ñu jóge fa dem ci kii di ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom ci ay kàddoom yu mu wax mu ñuy xamal ni que jëlum matuwaay ngir xeex mbas bi ñu bàyyi lu ko waral moo di nee na kenn mënul jël benn matuwaay ci jaxasoo économique ak social bi am ci dëkk. ñu gis ni jàngoro bi faat na léegi lu tollool 112 morts fële sa Thiès jote nañoo enregistré 65 cas yu bees ci 48 heures lu tollool sans contamination sa prison Diourbel. Sénégal duñu jóge ci di yéemu ci lu nekk di xew ci réew mi ñu gis ta jam ñaajo ni société bii di Marilis BTP jël na lu tolloo 30 milliards de francs CFA sa benn université ba mu waroon defaral Sénégal ba nii kenn gisul université boobu yamul ci loolu mu def ab liquidation daa di suufu ay sous-traitant wam ba pare daa di daw ñu gis ni loolu ab escroquerie la bu Big Togo def la. suñu jógee ci wàllum mbas mi ñu dem direct ci wàllum sport bi gis ni CAN 2021 yóbbu nañu ko ba 2022 ñu gis ni fële sa Grèce kii di Pape Abdou
ak kii di Ousseynou Ba daanaka jamono yi ñu toll ñoo fa nekk champion. Kii di Souleymane Aw moo ngi sa FC Barcelone léegi c'est confirmé. suñu nee sport duñu fàtte li nga xam ne moo di làmb bi. kii di Gaston indi li nga xam ne moo di la revanche du siècle di jànkonteel kii nga xam ne moo di Balla Gaye 2 ak kii di Gris Bordeaux. ñu gis ni kii di Boy Niang moom nanguwul avance 50 millions avance yi ngir jànkonte ki nga xam ne moo di Don King ndax moom lu muy laaj moo di 80 millions. mbokk yi su loolu yëpp weesoo dañuy tëjee xibaar yi ak lu tiis lu nekk di xew ci dëkk bi. ñu gis ni ay ndaw ñi nga xam ne xamuñu dara mun nañ wax loolu la ndogal bii la dal ñu daal di leen violer. ñenn ñi dañu wax ne bañ leen doon violer mu ngi leen fekkoon seen kaw lalu yaay. ñeneen ñi naan nit ki bala mu leen violer da leen jox 1000 francs ba pare tëb seen kaw. ñu gis ni li nekk di xew ci dëkk bi dafa doy waar torop ndax danga koy xoolee tey ji nga jur sa doom sonn ci moom ba pare sa xel dootul dalati nga koy bàyyi muy génn ci mbedd bi ndax problème d'insécurité ngay tëdd di tiit di xalaat ndax yow amul kenn ku nekk di def sa doom lu bon ci suuf di ko forcer muy def li nga xam ne gënalu ko te xale bi dala koy ragal a wax. ñu xam ne loolu doy na waar. mbokk yi nag li moo doonoon lu gënoon fës ci information yi. ngeen àndoon seet Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah.